leen yéen ñëpp alhamdulillah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulillahi wal abdu lillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli waljah wa ridallahi tamma an alshaykhayn aljalilayn al'arifayn alkamilayn الفانيين الباقيين في الله سيدي ومولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وأبي إسحاق الخليلي مولاي شيخ الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنهما وعن جميع خلفائهما ومقدميهما وتلاميذهما من لدن آدم إلى النفخ في الصور. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Hikam muy téere Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass bi mu tuddee les plus précieuses sagesse de Mawlaaya Cheikh Ibrahim, maanaam xikma yi gën a am solo ci waxi baay. mu ngi ci mool ak Jaamiul Jawaami ci page 162. Baay Niass ne nadimtu ala tawallufi xaytu anni araahum ya'nafuuna an ittibaaci wala wallahi la yulfa unaasun qad ittasafu bi sunnati xayri daaci فلولا أن يداركهم إلهي فيمسوا في هدى طه المطاع صلاة الله يصحبها سلام على المختار محمود المساعي. mu nekk ñeenti bayt yoo xam ne am na solo lool te am ci yoo xam ne dañ ko war a leeral. Baay na dafa ne nadimtu rëccu naa ala tawallufi ci nekk gi ma nekk olof wala nekkaale gi ma nekkaale olof yi ala kullin ñaar yëpp mën na wér. waaye ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne at taalluf la mooy taalif maa ngi rëccu li may bind lu bari, waaye bu doon loolu la palaasu waaw bi alif moo fay nekk ala taalluf yi ndax fatxa bi ko jiitu, waaye tawalluf la muy ulufi. Baay Ñas ne nadimtu maa ngi rëccu ala tawallufi gi ci nekk gi ma nekk olof wala nekkaale gi ma nekkaale olof yi. ci biir dinañ comprendre lu tax mu wax ko xëy na. bàyyi ne xaytu anni araahum ya'nafuuna an ittibaa'i ndax dama seetlu ne ñoom dañoo dummóoyu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nit dina wax dara fekk jubluwu si moom wala jubluwu si xeetam wala jubluwu si ñu ànd ak moom, parce que Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ne falam ara fi sharqi albilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi umuman wala xëy. Baay Ñas ne dem naa penkook soow, parce que Baay Ñas garraba xatta laysa lil garbi magribu wa sharraqa xatta laysa lil sharqi mashriqu. Baay Ñas dem na penku ba penku amatul penku, dem na soow ba soow amatul soow. bu ne dem naa penkook soow gisuma fa ñu mel ni samay taalibe ci mat, bu la neexee nga vérifier, kon kooku wane na ni taalibe mi amuñu morom. waaye bu jëlee wax ji yëpp mu itlaaq ko, loolu neex naa dégg parce que Baay Ñas Sénégal gii la dëkk, waaye dafa mel ni Sénégal xamuñ ko. faydu mi mu woote ñi ko ci wuyu bariwut. kon bu nee nadimtu ala tawallufi mun na nekk ci dëkkaale gi la ci jublu, ne rëccu naa ci dëkkaale gi ma dëkkaaleeg ñii ndax gis naa ne topp ñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu boo xoolee ci waxu Cheikhul Xadim ci Ahmadou Bamba di nga ko gis. ci Ahmadou Bamba dafa ni wa min makaidi llaimi lmujrimi saddul muridina an taallumi. bokk na ci pexey seytaane mi nga xamante ne ku yàlla rëbb la mooy dox gi mu dox sama digganteeg taalibe yi ci njàng. maanaam Sëñ Tuubaa dafa bëgg a wax ne taalibe mi jànguñu nanguwuñoo jàng, waaye loolu jamonoom la du léegi, parce que tey boo xoolee madaaris yi ëpp solo ñu ngi koy tabax, majaalis yi gën a màgg taalibe yi Cheikhul Xadim yi ñu ngi foofu noonu di jàng, ñu ngi sonn lool ci mbiram xam-xam. kon ci jamonoom la doon wax, te loolu boo delloo ci alquran tamit di nga gis lu mel noonu. yàlla wax na ci alquran ne inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alalamin. yàlla ne man maa tànn aadama, tànn nuux, tànn ñooñu ibrahim, tànn leen ak ñooñu imran, ma tànn leen ci kaw mbindeef yi. waaye loolu seen jamono la, firi wut ne ba lislaam ñëwee tamit ñooñu la yàlla tànn, déedéet. yàlla wax na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas,
yéen jullit ñi yéen a gën ci xeet yi nga xamante ni génn nañ leen ci biir nit ñi maanaam nit ñëpp buñ tase woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën te yàlla waxoon na ci alquran ne inna allaha astafaahum ala alalamin mooy tànn naa leen jiital leen ci kaw mbindeef keroog ñoo ngi dégg benn borom xam-xam di wax benn wax boo xam ne xëy na dégginam la waaye ñun déggee wuñ noonu mooy li yàlla di wax ne ya maryamu inna allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin wastafaaki ala nisaai alaalamin mu ne yàlla dafa wax ne sayyidatuna maryam alayha salaam moom la yàlla jiital ci kaw jigéenu adduna bi yépp ak ku mu mënti doon ba mu laafaale ci sax sayyidatuna Aïcha waaye mbir mi demee wut noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu gën a dégg alquran wax na sayyidatuna Fatima ne ko yow yaay sayyidatu nisaa il janna nisaa ahlil janna yow képp ku dugg aljanna yow yaay sangam suba te aljanna foofu la gën gi amee foofu la raw gi amee kon bu fekkee ne sayyidatuna Fatima moom mooy sangu jigéeni aljana nekk gi mu nekk sang day tegu ba tey ci kaw sayyidatuna Maryam alayhi salaam kon aaya dina ñëw fekk day wax ci ñooñu jamono wali yu tamit dina wax dara fekk da koy wax ci ñooñu jamono comme niñ jàngee ci Abdul Qadir Jilani mu wax ne qadami haadihi ala raqabati kulli waliyin loolu Seyd Cheikhu Tijaani wax na ne ci jamonoom lay wax waaye man qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama la nafxi fi suur kon li ñu déggee ci waxu baay bii rek mooy nekkaale gi la ci jublu te tamit xëy na jamonoom la woon waaye tey alhamdulilah faydu ubbeeku na nit ñaa ngi wuyu faydu bi ci jamono bu nekk te nit ñaa ngi tamit foog lu jëm ci yàlla waaye boo xoolee am na jamono yoo xam ne ceddo gi dañ fee bëri woon torop ceddo gi daf fee bëri woon torop kon bu bàyyi waxee ci buntu boobu noonu ne nadimtu ala tawallufi maa ngi rëccu ci nekk gi ma nekk wolof wala nekkaale gi ma nekkaale wolof yi loolu amul benn loo xamante ni da ciy ñaaw ndax Quraysh ñoom ñoo gënoon ci xeeti ci jamono boobu ci seen teraanga ci seen tabe ci seen njàmbaar li bàyyi wax radiyallahu anhu ne lislaam dina des ci des ak arab waaye dina màgg ci màgg ak ñeneen ñi nga xamante ni duñu arab Baay Ñas ne wala wallahi maa ngi giñ ci yàlla laa yulfaa doo gis mukk unaasun as xeet goo xam ne xad tasafu meloo nañ bi sunnati xayri daa'i ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci ñuy woote ba tey lii nii ci boppam da ngay xam ne Baay Ñas jubluwu ci toppam parce que Baay Ñas wax na ne laqad dara thaqalaani turran annana mustamsikuuna bi sunnati al-adnaani nahnu al-ula darasul kitaaba salil kitaaba wa nahnu ahlul hajji wal arkaani Baay Ñas ne ñaari way dëgër bopp yi muy nit ak jinne ñoom ñëpp xam nañ ne nahnu mustamsikuuna bi sunnati al-adnaani ñun ñooy ñi jàpp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Baay bu ne laa wallahi doo laa yulfa doo gis unaasun ay mbooloo qad ittasafu ñoo xam ne melloo woo nañ bi sunnati xayri daa'i ci sunna Yonent bi bu boobaa dafa itlaaq wax ji daf kaa boyal waaye jublu ci ay toppam mu ne fa lawla an yudaarakahum bu dut woon ne an yudaarikahum dabeef na leen ilaahi sama borom fa yumsu kon dinañ jeng walis huda taahal mutaa'i ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na salaatullahi julleek yàlla yasxabuha salaamun ànd ak sëlmal alal muxtaari na nekk ci ki ñu tànn ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahmudil masaa'i ki ñu sant wala ki ñu gërëm doxam ki ñu gërëm ay jéegoom jëm ci yàlla subhanahu wa taala donc tënk bi rek liñ ci jublu mooy parfois nit dina wax joo xamante ni zaman dina ñëw nasaxal wax jooju noonu wala mu wax joo xamante ni ba mu koy wax ñooñu jamonoom la concerné woon wala mu wax joo xamante ni tamit dafa am ñu mu xaasal wax ji ñoom ñoo ko moom waaye fekk wax ji itlaaquñ ko ci ñëpp in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh